كون لي اليوم نصرنا مولاي والذي بالهدى أيس مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري نفى لغير الله سندكار كل أذى لي جره مكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii ci teewaayu kilifa gi tedd gii di Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam di leen nuyu ngeen xam ne itam ñu ngi jógee ci bis yu màgg waaye ñu ngi jëm ci bis bu màgg bi bi nga xam ne nag mooy bisub Serigne Touba di bis bi nga xam ne mayam gu rëy gi ak li nga xam ne moom la ko sunu borom defal lépp ni mu rëyee lépp nee na ci bis boobu la ko sunu borom may googu ci la yàlla nangu ñaanam yépp ba sunu borom defal ko lim doon wut lépp muy bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon bis boobu tey jii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngeen xam taxawaayam ak jubloom ak nammeelam ak cofeelam gim am ci Cheikhul Khadim nga xam ne mën nañoo wax ne mooy jëmm ji nga xam ne lépp lu ñuy soxla ci kaw suuf muy nekk ab julit xaqan modèle la ca mooy nekk murid sadiq xaqan modèle la ca muy nit koo xam ne dafa fonk doomu aadama yëpp bëgg doomu aadama yëpp kenn ku ne mu yéene la loo xam ne lépp lu mu yéene boppam rek yéene la ko loolu yi mooy aw doxinam bis boobu di bëgg a ñëw nag moo tax tey jii muy woote kon ñi ngi wax jox kàddu gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifat al aam li tariqati al muridiya nu bokk déglu ko noonu ñëpp. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Moustapha ni nga wax noonu rek la. mu ne noonu yi ñu wax rek noonu la. du ma ci dolli dara lu ay cant rek. du ma ci dolli dara lu dul ay cant rek. di yeesal sunu cant suñu borom mi nu booleeg Sëriñ Tuubaa. di yeesal sunu cant ci sunu borom mi nu booleeg Sëriñ Tuubaa. di yeesal sunu cant ci Sëriñ Tuubaa mi sunu lépp tey ak ëllëg. di yeesal sunu cant ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg. di yeesal nag sama bokki jullit yëpp ci fan yii nu weesu. di yeesal sama cant nag ci sama bokki jullit yëpp ci bis yii nga xam ne moom la ñu weesu. rawatina sama bokki taalibe. rawatina nag sama bokki taalibe. rawatina it sama dëkkandoo yi muy ñi ma bokkal réew mi. rawatina sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa bokkal réew mi. ñëpp laa sant. ñëpp laa sant. cant gi ma sant. cant gi ma sant. sama làmmiñ lott na ci. sama làmmiñ lott na ci. man koo wax. sama bokki bopp yi. nee na bokki boppam yi. bi ma waxee bokki jullit yëpp. bi ma waxee bokki jullit yëpp. moo ci mën a ñàkkal xaasal sama bokki kilifay diine yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. du ma ci ñàkk xaasal sama bokki kilifay diine yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. liggéey bi mooy lislaam rek. liggéey bi nag mooy lislaam donc. nag maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. kon nag kilifay diine yi ci réew mi yëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp. di leen gërëm. di leen gërëm. ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay. ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay. taxawaay bi mat na sëkk. taxawaay bi mat na sëkk. ci yéene ji.
ci yéene ji ci pësteef bi ci pësteef bi ci yitte ji ci yitte ji lépp mat na lépp mat na lépp wan nañ ma ko lépp won nañ ma ko gis naa ko gis naa ko yëg naa ko ci yëg naa ko ci sama xol maa ngi leen di sant bu baax kon maa ngi leen di sant bu baax ñoom kilifa yi gën a feddali sama laxasaay gën koo ànd ak ñoom ci fas yéene liggéeyal islam te fas yéene naa feddali sama laxasaay fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey lislaam geneen sant cant goo xam ne nag geneen cant goo xam ne dama koy sant suñu borom dama koy sante suñu borom moom mi nga xam ne mooy def di dindi moom mi nga xam ne mooy def di dindi cant googu moo di lan cant googu moo di lan mooy sama kilifa yii ma bokkal Serigne Touba kilifa yi ma bokkal Serigne Touba nu bokk liggéey bi ñu bokk liggéey bi ñoom nag xaw ma nu ma leen di sante ñoom nag xaw ma lu ma leen di sante ndax li ñu ma defal rëy na lool ci man ndax li ñu ma defal rëy na lool ci man xam naa bu baax doyloo gi nga xam ne doyloo dañ ma ko suñu diggante sëriñ bi xam naa bu baax doyloo gi nga xam ne moom lañ ma doyloo sama diggante ak sëriñ bi loolu amul lenn loo xam ne toll na menn mbir mu toll noonu fi man amut loolu mel ni mbir mu toll noonu fi man amut lu rëy la ci man lu rëy la ci man tawfeex ju rëy la ci man tawfeex ju rëy la ci man jëf ju rëy la ju jóge ci ñoom jëm ci man jëf ju rëy ju jógee ci ñoom jëm si ci man la sant naa leen gërëm naa leen sant naa leen gërëm naa leen di ko seereel sunu borom mi nu boole sëriñ bi di ko seereel suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi di ko seereel sëriñ bi muy sunu lépp tey di ko seereel sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg la ca des nag li ci des rek li ci des nag damay jox Cheikh Mouhamadou Bachir mii moom laa jox baat li ci des nag dama koy jox Cheikh Mouhamadul Bachir mii moom laay jox baat lu ci mat a leeral rek mu leeral lu ci mat a leeral rek mu leeral ko lu ci mat a dolli mu dolli lu ci mat a dolli mu dolli ko kon nag jërë ngeen jëf bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ci ndigalul sëriñ bi dañuy jéem a yëkkati kàddu yi ngir jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi ndax ñaari kàddoom yi mu wax rek moo ëpp doole suñ junniy kàddu waaye nag ñu barkeelu te jéem a jëfe ndigalul lim ñu sant ndax xam na bu ñu ko santee rek yàlla danañu ko jàppandal kon ci ndigalu sëriñ bi mi ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokk taalibe bi yëpp di leen fàttali li nga xam ne kenn fàttewu ko muy bisub Seexul Xadim bii nga xam ne moo jub si di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te ren jii mu war a dëppoog alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre Serigne Touba digle woon ko muy bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon ngir liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nattoom yooyu yi ba suñ borom jeexal nattu yi nag sëriñ bi xëy bis woolu sëriñ Balla Fally Dieng yónni ko ci taalibe yi xamal ko nag bis bii bu agsee muy ñaan képp koo xam ne mbégam sa mbéga nga sant la ko ci yàlla lépp lu ci waaye man nag li tàmbulee ci ganaar ba ci gileem bu agsee bu ci kenn yéem dara bu ci kenn xeeb dara nga santale ko yàlla ci bis bi nag xam ngeen ne Serigne Touba da ko fonkoon lool ba taalif na ci xaside yu bëree bëri ci bis bi ndax wax na ne bis bi lépp lu mu am rek ci la ko amee ndax ci la jaayante ji woon liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu borom faye ko lii mu ko fay tey te ba muy ne ca géej gi nag ci la ko Serigne Touba junjoon ndax dafa bindoo ne katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaqil balwa alhamdulillahi lasi qad rada liyal ida wa saaqa li ahrada fustu lada galwa wa inda ba afali bi ma bihi uniru kulla ma afali mooy lii ñu gis tey ñëpp gis ko muy loo xam ne moom la ko suñu borom fay kon nag sëriñ bi nee na ni ko sëriñ bi diglee te mboolem ku fi mas a nekk sëriñ Tuubaa ku ne woote ko ngir sant la ci sëriñ Tuubaa boroomam nee na loola rek lay fàttali ndax sëriñ bi ku ne xam na ne da ko woote woon ci njaareem ne fépp waaye nekk na ko fa sant la yàlla bu agsee
bi sëriñ bi ñibbisee Touba itam Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal loola ba Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw wax woote ko ne ko ñëpp ñëw Touba ngir sant la ko yàlla ci bis bii. kon nag nee na mi ngi fàttali li nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon daanañ ko santaane te ndigal la tàmbali woon ci Sëriñ Abdul Ahad mooy njàngum kaamil yi dafa waxoon ne màggal gi nañ koy jàngal sëriñ bi ñaari kaamil ginnaaw bi sëriñ Saliou Mbacke dolliwaat ci ne nañ ko koy defal ñetti kaamil ngir di ko ci ñaanal mu yàgg fi te wér. ginnaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu yëglee bis bi bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi mi ngi sant nag ñëpp di sant mboolem ñu mu bokk lislaam ji bàyyiwu ci kenn rawat na ci xew-xew bi weesu waxal na ko boppam ñëpp dégg yëg-yëg bi mu ci am ci diggam ak Sëriñ Tuubaa nee na dolliwu ko dara lu may gën a jël léppam jëbbal ko Sëriñ Tuubaa kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñu mu bokk lislaam ji yëpp ndax xam na ne suñu borom moo waxoon ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina aamanu istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum nee na loolu na kon wuy si ngeen ko kon mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ne diine lislaam ji nga xam ne yéen ak moom yéen a ko bokk lii ngeen defaat firndeel la seenu dundal lislaam ndax suñu borom moo waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon na xew-xew bi weesu ci Masaalikul Jinaan ne taxawaay bi ci bokk jullit yëpp am yëg na ko mi ngi sant nag taalibe Serigne Touba yi ak njabootu Serigne Touba yi ci ñoom ñëpp itam niñ bàyyee seen yitte bàyyi seen lépp ñëw ànd ak moom bis bi ba mel no kaw njortam waaye nag xam na ne li ngeen di jëf Serigne Touba tax ngeen di ko jëf nee na kon mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di leen sant itam ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne somb na ko ci dëkk bii muy daare Seexul Xadim ji ci dëkk bi daaw naga ni daaw la ko woote woon fii wax ci ay kàddu yoo xam ne ba naga ni kenn fàttewu ko nam ci soññe woon mu yëg ne taalibe yi jëfe nañ ko ba defe ko noo xam ne kawe na jortam kon nag mi ngi leen ci sant bu baax ci li weesu di leen ci gërëm di leen xamal ne itam li ngeen jëf Serigne Touba tax ngeen jëf ko waaye Serigne Touba mi tax ngeen jëf ko rek tàbbala na leen ko ci biir liggéeyu Serigne Touba bi mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan ngeen daye ceeg payu yàlla suñu borom daye ceeg payu Serigne Touba di ci soññee itam nag ci li ci kanam ñu xam ne liggéey bi li fi aggul rek kenn du wàcc ndax yoonu murit amul wàcc wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin lii mu somb na kon di somb bu rëy sant na leen ci waaye mi ngi leen ci soññ li ci suñ kanam ñëpp gën ko def yitte ngeen xam ne moo fi desoon ci naalu Serigne Touba kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bis bi itam ñu àgg ca bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla suñu moom def ci ndam def ci tawféex ba ni ko sëriñ bi bëggee rek kenn bañ ko wàcce ngir xam ne bis la bu mag boo xam ne lépp lu ci waaye fas te yéene ko ci ngir jëmi Serigne Touba daana ci daje moom ndax bis bi képp lañu mas a gis Serigne Touba woote ko njabootam gépp itam saa su masaan agsi seen yitte jëpp dañ ko jël jëmee ko ci bis bi kon nag nee na mi ngi fàttali ñëpp ñu xam ne sëriñ bi fonkoon na bis bi lam ci daale woon itam ñëpp dégg nañ ko bañoon bi daay it moo tax mu tudd ko ak màggal ne buñ ko woy ak tabaskiwaat kon nag ñu koy waajal ñëpp itam nañ xam ne bis bi waajal gi baax na waaye li ëpp solo nag mooy bisu màggal gi kon bu ñu waajal li ko jiitu ba àgg ca bisu màggal ga lañ ca war def di wàññi ko kon loolu itam mi ngi koy fàttaliwaat bokku julli ak bokku taalibe bi ngeen xam ne bis bi ni ko Serigne Touba soso yoon loolu kenn waru ko wàcc ndax jëf lu mu baax la nga jëf tam dëppoo digal mooy la ëpp solo waaye la jub ci sama xel nga tànn ko rek mën naa bañ a doon la gën ci yow kon nag xam ne lépp lu baax la téréwu ko mi ngi koy rafetlu waaye nag nañ xam ne lii mooy bis bi mooy bisu màgg di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoom la bokk Serigne Touba di gërëm mboolem ñi nga xam ne seen maam ya dañoo àndoon ak Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm leen tofal ci seen ginnaaw mbooloo te ñoom ñëpp itam ñu ànd ak moom àndeen wa gën a rafet mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Touba itam ñëpp di ko xoole jëmmi Serigne Touba ñaan loolu lépp jég na ko waaye lépp nag dolliwu ko dara lu weesu gën a jël boppam jébal ko Serigne Touba gën a jël boppam jaayante diggam ak Serigne Touba sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñi ngi ñaan ñu àgg ca ak jàmm te day ceeg tawfeex
day ceeg ngërëmul yàlla day ceeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kàddu yi dégg ngeen ko yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir. ñu ngi fàttali ne it bis bi mooy fukki fan ak juróom-ñaar 17 octobre yemook alxames ëllëg sa di ajjuma incha allah yàlla na ko fekk ak jàmm sëriñ bi it yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool yàgg feek nun lool tal ko man ko ba lim bëgg a def lépp mu def ko loolu taalibi yëpp nañ ko ñaan dama leen di wax ne sëñ bi li ko nit ñi yéene buñ ko waxee ci seen xol yàlla def ko ndax taalibi dana ñaanal sëriñam ngir yéeneem ju rafet suñu borom nangu ko te ñëpp a ko yéene ndax ni mu yéenee ñëpp ni la ko ñëpp yéenee kon na ñëpp ñaan mu yàgg fi lool waaw kaamil yooyu ñuy jàngit Cheikh Bachir wax ko yaakaar ne moo daan nañ wax ne na ko ñëpp def ku ko man ak foo mën a ne rek nga def ko addiyee Serigne Touba te ñaanalaale ci Serigne bi ni ko Serigne Bachir waxee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nafa li gayri llahu qablu sindari bi ahli badini l usudi kadari nafa li gayri llahu sindakaru kulla azan li jarrahu makkaru